yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne mbokki mel rek niñ koy faral di defee di seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi tey dellu si waat fii ci diwaanu Joxaar buñ ko waxee itam yaakaar naa ne mbokk ñu ngi ci àll bi àll Joxaar bi nga xamante ne dañ fi fekki surtout Mame Cheikh Anta Mbacke bi lee di sëriñ Moustapha Guèye di ko santaat bu baax tabarkàlla sëñ Moustapha balaa ñuy sut ñu ngi lay asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu sëñ Muntaxa ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar di la ndokkeel waaye di la masaw ci coono yi nga xam ne dañ nga ko ba egsi fii ñu ngi lay nuyu di nuyu képp koo xam ne mi ngi ñuy suivre. jërëjëf sëñ Moustapha Guèye tabarkàlla sëñ Moustapha mel na tey àll bi ñu la fekk lan moo waral tey ñu fekk la ci àll Joxaar bi tey nga ne nañ ñëw ba ci àll bi lan moo ko waral ndax dafa am symbole la wala dafa am jaar-jaar a tax tey ñu ñëw fii fekk la tey ci àll bi. waaw comme ni ko kilifa yëpp daan defee rek di dem ci àll bi di fa wut ay daara di fa yare di fa jàngale alxuraan loolu rek moo tax ñu nekk fii. fii nag bërëb la boo xam ne bërëbu jaamukaayu yàlla la bërëb la boo xam ne bërëbu jàngal alxuraan la bërëb la boo xam ne it bërëb la boo xam ne képp koo xam ne say mbir ñor nañu dëgg dinañ la wommat indi la fi li ñuy jëflante yow ñu jëflante ko yow loolu moo tax ñu ñëw fii ngir gën a am ak yaatu ak dal ak it jege garab yi ak gàncax yi nga xam ne lépp lu ñu yittewoo rek danañ ko mën a fekk fii jëlee ko ca ndey ja ci lu dul ñuy jëm jënd wala leneen. loolu moo tax ñu nekk fii. waaw sëñ Moustapha àll bi nekk bind boo xam ne bind bi yéeme la lool àll Joxaar mu nekk loo xam ne lu yéeme la lu doy waar la lu lëndëm la mën nañ ne fii fit dëgg ak loo xëy na amaana am loo xamante moom nga làmboo la tax nga am fit ñëw tey di ko def fi tey bu ñu doon wax tey sëñ Moustapha àll bi tey bind bi mu bindoo nii lu waral li ni mel ndax yenn liggéey yi nga fi def si wala sax da ngay ñëw rek toog fi rek def si sa jaamu yàlla à part. waaw bu dee bërëb yu mel nii nag nga xam ne day am secret yu fi yàlla def ci yenn xeeti garab yu làqu yi nga xam ne day am fii ndax yenn xeeti garab yu bëree bëri dañoo amatul ci bërëb yu mel nii rek nga ko mën a amee moo tax fu mel nii ngay mën a ñëw nekk fi la nga ca mën a soxla nga ko cee def ñaareel ba it yor lu leer alxuraan di dëgg di leer moo tax nga mën a nekk fii te dara du la lor ndax alxuraan moom mooy dëgg te leer la dana tax nag képp ku ko yor lépp luy lore yàlla dana la ca musal. loolu rek moo tax. sëñ Moustapha mel na nag dañuy ñëw directement ndax boo gisee tamit lii tey yitteel nañu muy li nga gis ni élection législative yi locales yi romb na législative dellu si waat tey barki Dembo Ndiaye dégg nañ ki nga xamante rek yàgg nga wax ci moom mu di Ousmane Sonko moom nag fësal li nga xam ne rek moo di candidat présidentiel 2024 mu nekk mbir yi ñu bëri dañoo jàpp ni mbir yi leeragul ndax lu tax génn googu mu génn itam yëkkati na kàddu wax ni élection présidentielle 2024 moom daal na mën naa samp li nga xam ne moo di ndëndam sëñ Moustapha ba nga déggee loolu mbir mi ak avenir u Sonko taxawaayu Sonko ci réew mi noo ko gisee. waaw loolu moom bettu ma ndax xam ñëpp ñu nekk Sénégal xam nañ ne moom day samp ndëndam ñaaral ba it mooy waxoon naa ko ci jamono yële jàll lu jiitu événement mars yi ma waxoon la ne la am na ñu koy pexeel te nga tegoon sa bët ma lay xamalaat ne it di alerter di waxaat di bëgg àdduna bépp dégg ko day mel ni jamono yi yëpp ñu ngi waaj jotaay bi ngir bëgg ci wax booba ba léegi sax day mel ni yu bëri yi ngay dégg ko koon waaye loolu moom dana am pexe yooyu it dana am waaye ci njeexitalu at mii ñu nekk dinañ ko ci fexe yu mag a mag a mag a mag gis naa ko sax mu génn di am pexe yu muy wax donte loolu ñun naroon nañu génn wala wax la ko waaye booba léegi ñu ngi wàcc ak ay gàllankoor loolu yàlla seede na ko waaye ci njeexantalu at mii dina am ay pexe yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal képp kuy mbokkam wala ngay àndandoo wala ngay ab sénégalais nag boobu nga jug te fexe ko protéger waaye nag li ci mat a sante yàlla mooy gisaguma fenn foo xam ne pexe yooyu dana jooy waaye nag ab yàqkat moom comme yàlla dafa wax ne bugg leen te yàqkat yooyu sawar lañ jëm seeni pexe dafa mat a moytu ndax ñoom seytaane la ñuy àndal ndax xeex sax boo ko dee def même boo gañee mën nga ca jëlee ab xoriku kon nag maa ngay alerté te di ko waxaat tey te xam ne li ma leen waxit ci kanam tuuti di ngeen ci teg seen bët mooy dana am pexekat yu mag yoo xam ne danañ pexe jëme ci moom du doon kenn nit du doon ñaar nit du doon ñett nit mbooloo la ñuy doon te maa ngi lay waatal ci alxuraan ne ay daje yu mag yoo xam ne ñi ngi koy def waxtu wii may wax ak yow
di ci waajal Sonko te li ma leen a joxe lu précise lay doon mooy ci njeexantalu at mii danañ ci ndoor seen pexe yooyu incha allah loolu moom maa ngi leen koy wax di dalal xelu ñim àndaloon ne leen wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul maakirin pexekat bu mag bi nag yàlla la ci ngeen dalal seen xel ci ne nag ñoom ñëpp ay pexekat lañ waaye nag ki dàq pexe te mën a fànq pexe jaam ñëpp mooy suñu borom lenn rek moo leen ciy génne mooy ngeen wakkilu ci yàlla te bàyyee ko seen bopp waaye daal sabab bi nag mooy ngeen jug gaaw ko aar ko te jéem koo sàmm bëri na nag ñu may woo lool di sàkkul ñaan Ousmane Sonko rawatina ñu nekk bitim réew moo xam naa ni sax ndeysaan nit ñi danañ ko sàkkul ñaan te moom sax du ko yëg waaye maa ngi waat ci alxuraan ne bëri na ay nit ñu bëri lool ñoo xam ne dañ may woo di ko sàkkul ay ñaan ak di ma laaj ba gisoo ci moom nanga waaye lii it ñoom ñëpp maa ngi leen koy yëgal beneen bi it bëri na lool ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa nguur gi ñoo xam ne ñu ngi may contacter waxtu wu nekk di wax ak man ngir bëgg ma wax leen kan mooy nekk président 2024 ngir ñu teel koo jege ci ma lay xamal ne bëri na ay wor yu bëri yoo xam ne dina judd ci 2023 boobu mu doon ñoo xam dañuy wan ginnaaw Macky Sall loolu it man maa ko wax tey te incha allahu suñ borom moo yor sama bakkan moom wan lii nag moom ko xamal itam ci coobareem ci kattanam ak ci man-manam wax gi nag du ngir ndam wala dara waaye ci 2023 bi di nga gis ñu bëree bëri ñoo xam danañ wan ginnaaw Macky Sall bu dee génniinu Macky Sall nag ci jëmmam jërul muy tiit dara ak mu jëm moom suñ borom mën na ko defal sutura waaye ci kaw ay charte ak mu jëm nag yàlla mën na ko ci defal sutura beneen bi ci desin mooy li ma koy digal mooy jàmm ab dëkk la dafa am yoon wu fa jëm waaw kon nag yoon woowa xam na ko te na ca tegu ñi ànd ak moom nag amaluma leen benn garanti waaye moom daal mënees na ko garanti moom mu am ak mu jug rafet dem ci jàmm waxoon naa leen nag ci élection yi jàll ne leen nguur yi war a jeex bëri na loolu it laay réitéré mooy nguur yi jeex dafa bëri lool waxtu wi waaw. mbokk yi kooku mooy sëriñ Moustapha Guèye sëtu maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam tabarkalla ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ne tey may nañu ko fii tey ci àll bi la sëñ Moustapha mu mel ne dañuy dellusiwaat tuuti ci wàllu am na benn xam-xam boo xam ne duñu faral di dégg lu bëri askan wi wala sax ñenn ñi nga xam ne tey ñoo ngi koy yëkkati ci wàllum ñaan wala ci wàllu lasraar di ko wax muy xeetu ndomba gi nga yor ndax loolu ndono la ndax ñu bëri dañ may laaj ñema loolu ndono la wala njàng la. waaw ndomb googu de suñu borom moo ñu ko baaxee ñu am ko xam-xam moom li ci ëpp nit ki da koy dondu wala mu jàngi ko wala mu gëstul ko boppam am na koo xam ne ci jàng la tool loo kooku moom day am xam-xam bu wér xam ne lii soo ko defee lii faju lii bu ko defee jàngoro ji faju am koo xam nag day gëstu moom day dem rek ñu jox koy tegtal ne ko boo defee nangam ak nangam moom day dem di def kooku it mën naa dajeeg lu wér mën naa dajeeg lu bañ a wér waaye jëmmi ndomba gi nag moom mu jarrabun saxeex luñ jarabu la ba mu wér ma wax la ne la ndomba la goo xam ne lu yëkkati doomu aadama la lu bëri ay njariñ la luy fegal nit wàllu yoon la luy may nit kàddu la lu yëkkati nit ci darajaam la lu koy may wërsëg la lu koy fanqal ay musiba la ak ay balaa yi nga xam ne dana bàyyi ko ci sunu borom te yàlla moom di ci musle itam waaye nag képp ku ko am moom na nga xam ne du sa njàmbaar waaye ndimbalul yàlla la képp koo xam ne it yittewoo nga ko bu ñëwee danañ ko defar ci kaw sart ñu xam ay atam ndax am na at yu ko mën a am at yu ko mënta am xamit tur ndeyam ak turu baayam xamit dëkk ba mu yeewoo incha allahu képp ku ko am yàlla dana lay yëkkati ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah te it sa wërsëg dañ ci jot te képp ku la liggéeyee du la jàpp. sëñ Moustapha du ma la bàyyi ñu ñëw ci wàllum nopp ñu gis la plupart da nga koy wax ci nopp mais ci mbirum garanti nga teg ko ci charte bu garanti nopp sëñ Moustapha lan la moom it ndax ñu bëri nga koy laaj te tamit ñoo ngi laaj ci ban côté ngay noobee ñu bëri dañ naan noob la ci wàllu mbind la ci wàllu sunguf la wala ci àll yi ci boppam fi ñu la fekk ni te dañ koy faral di noobee loolu sëñ Moustapha bëgg nañ mu leer parce que li ngay wax ne dañ ciy teg sañ-sañ ak garanti. waaw xam nga sénégalais yi moom man mosagoo teg sa bët koo xam dana préciser comme ni may préciser yi xewagul loolu ñu ci amee garanti di ko wax nga ciy teg sa bët keneen di ci teg bëtam nopp gi noonu lañ koy defee képp koo xam ne contact ñu ci wàllu nopp da nga ci am satisfaction nopp googu nag bëri na ay yoon yu ñu ci neex lañ ciy jaar waaye nag dinañ ko def ci diirum 3 fan dañuy jox délai nit ki nga xam ne lañ koy defal te it lam ci bëgg dana ko am
moo xam muy noob góor wala jigéen mag wala ndaw ku weex wala ku ñuul ak ku mën a doon fu mën a nekk buñ ko liggéeyalee dana ko jàpp incha allah. lan moo tax garantie bi ñun garantie bi moo jaaxal ñu bari garantie bi ñetti fan. loolu moom ak cant yàlla la rek du ak ndam waaye cant yàlla la goo xam ne nit ki suñ borom may na ko dara mu koy wax waaye wax gi mu koy wax da koy sante yàlla wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu la yàlla waxoon yonent bi su ma la mayee dara da nga koy waxee doxee ko waaye nag loolu ak cant lay taxawee du ak ndam noob yi ñuy def nag bëri na waaye lenn rek misaal la ci lii nga gis ñu daaj ko ci guy gi xam naa di nga ko gën a jël nit ñi gis ko loolu it aw yoon la ci nopp waaye bëri na ay yoon yoo xam daal danañ ko ci def incha allah. jërëjëf sëñ Moustapha tabarkàlla jërëjëf di la santaat bu baax ci disponibilité ci àll yi nga xam ni egg si fi metti na lool nekkul loo xam ne lu yomb ku gis bind bi xam ne àll wu doy waar la sëñ Moustapha dañuy delluwaat tuuti ci li nga xam wàllu cangaay cangaay tamit bëri façon sëñ Moustapha dafa am ñoo xamante ni seen i mbir dañ naan la sang cangaay gënul ci ñoom takk gën ci ñoom ci wàllu cangaay yi nga yor bëggoon nañu xam tamit parce que nag du n'importe quel cangaay ngay joxe yow it sa cangaay da nga ne pour nit laal ko yombul tamit bëggoon nañ nga leeral ci sa wàllu cangaay yooyu nga xam yaa ngi koy joxe. waaw cangaay yi moom li tax ñuy wax loolu nit laal ko yombul mooy am na sax yu yomb yoo xam danañ ko jox waaye am na yoo xam ne nit ku ñu joxut ay millions yu bëree bëri duñ la ko jox cangaayul ay millions am na cangaayul ay junni am na cangaayu alal am na kon am na yoo xam ne nit ki ci yitteem la koy amee waaye maa ngi lay waatal ci alxuraan ne fii ñu nekk muy àdduna moom ku fi bëgg a jëm kanam faw nga fonk sangu te am na xeeti secret yoo xam ne boo ko jëfandikoo faw da nga am alal man maa ko wax alal it wax naa la ko waxati ko mooy alal ak wërsëg bokkuñ nit ki bu bëggee alal mën na koo am yàlla tënkut alal fenn ne nit ki lii la war a am ci alal déedéet sa wërsëg la tënk te wërsëg mooy li nga war a jëfandikoo mooy li nga war a lekk wala nga war koo sol wala nga war koo naan wala nga war koo tëdd wala nga war koo dëkkee loolu mooy wërsëg bi alal ji nag mooy li nga mën a am mën nga am centaine de milliards waaye li nga ci sa jëfandikoo moo ciy sa wërsëg waaye loolu lépp yaa ko yilif sañ cee def sañ cee dindi sañ cee maye sañ cee leble sañ cee abale waaye képp ku bëgg sangatu alal moom am na waaye nag day fekk mu jaral nit ko mu doon yitteem nit di nga ko fekk mu doon ko suufee nga sangat ko mu doon ba yëkkati ko am wërsëg nit ñi bëgg ko li lay dugal ci xoli jaam ñi du ak neen waaw du ak neen ma lay xamal ne fii ñu nekk ci réew moom muy kilifa diini ak aada ñëpp dañuy sangu moo xam ñu nëbb la nga koy gis wala nga ñàkk ko gis waaye daal ku bëgg alali àdduna moom faaw nga sax ci sangu sangat yooyu nag am na yoo xam ne ci wàllu kaaraange la waaye li ëpp ci doole ci ñun li ñuy def ci kaaraange danañ ko def ci sangat danañ ko def ci lu ñuy takk waaye dees na ko def ci kurus ma lay xamal ne ñaanu kurus moom ñaan la goo xam ne du fen samp doomu aadama it faaw kurus da ci bokk waaw. sëñ Moustapha li ñu dese ci waxtu bariwul ñu ñëw ci wàllu ngóora xool nañu àll bi gis nañ ngóora gi nga yor tamit da nga ne lu wér nga ci yor te askan mi tamit am na ñenn ñoo xam ni ñu ngi rafetlu mbiru ngóora gi moom foog ñu dellu ci. ngóora gi moom nit ñi xam nañ ko fi te wax dëgg yàlla ñu ngi koy jël bu baax a baax tey ku ko jëlit moo lay booreek moroomam tey lu naturel la gëwma nit di jël ngóora te mënut a am satisfaction kon loola du garabu ngóora. am na ñoo xam ne calmant rek la ñuy joxe parce que dañuy tudd lu bëri lu tax nit ñi di décourager calmant bi da ngay mën tey suba doo mën bu ñu la ko joxe. dafa bëri ñoo xam ne sax garab yi ñu la jox da nga koy jëfandikoo léegi yëg ci sa bopp léegi mu jeex léegi am na sax ñoo xam ne ay garab yi tubaab dañuy jël dëbb ko di ko joxaan nit ñi loolu nag àq la ju mag lii ñu leen di jox nag ay garab la di doon ay mbir yoo xam ne yu naturel la ñu koy jëlee ci àll bi di leen ko jox nit ku nekk fa mu dëkk garab yooyu ñoo koy faj waaw. jërëjëf sëñ Moustapha mu mel ni waxtu bi taxu koo bëri mais dañuy ñëw tuuti rek ci wàllu xelwa ndax tamit gis nañ lu bëri parfois da nga koy def mais léeg-léeg da nga koy def ci yenn zone yoo xam ne xëy na comme àll bi ñu la fekk ni la plupart xëy na da nga fi tëju waaye bëri na yoo xam ne da nga naan léeg-léeg su ma la woowee ni nga koy waajee da nga naan ma génn naa daanaka ci wetu ndox lu ci bëri ngay ëpp loo koy defee lan moo waral li ni mel sa wàllu xelwa. waaw loolu nag day aju ci secret yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci secret xelwa boobu fi nga ko war a defee nit ki nga koy defal yooyu yëpp da ciy aju moo tax mbirum bidiw la te mbirum bidiw nag moom damaa gisagul ci Sénégal koo xam ne li ma ciy wax mën na ko ci wax li ma ci xam na ko ci looloo tax daanaka du ma ci faral di développer yenn développement yi waaye daal bëri na ñu may gis ñu ciy wax te liñ ciy wax daanaka dañuy réel doomu aadama yi bëri na yéen ñu may gis ñuy jël ay secret di ko jox ay nit ñu bëree bëri waaye nit ñooñu dañ lay waat di jàmbat ne dañoo jëfandikoo secret ndangam tëju secret demeewul noonu man du ma jël sama secret sonn ci fay ci ay millions wala ma joxe ci oto wala ma joxe ci leneen ba pare wala ma tërbiyewu nit ba mu jox ma ko ay at wala ma bindal nit ba sott mu jox ma ko ma jël ko dugal ko ci groupe WhatsApp wala ma def ko ci kii loolu mënut a jëriñ doomu aadama man maa ko wax dafa am barke bu ci nekk barke boobu nag dafa am nu ñu koy jotee xalwa yi it noonu la demee ci bidiwu nit ki la ñuy njëkk xam ban bërëb moo gën a aju ci moom ngir mu gën a gaaw
waaye nag du ci charte ne force dañuy déplacé wu waaw waaye nag bépp bërëb bu mën a doon ci kaw suuf si rek dañoo xam ne suufu si yàlla la bu ñu neexee dem jaamu fa yàlla ñaanal fa doomu aadama liggéey fa li ñu fa bëgg liggéey fii dañ ko fiy def dañ koy def ba Gorée ba ci île yi dañ ko fiy def ba it ba bitim réew dañuy génn di fa def ay xalwa di ñëwaat waaw. sëñ Moustapha waxtu bi moo ñu dab ndax li ñu war a def li ñu war a waxoon bari na waaye nag waaw foog ñu leeral foofu ci wàllu xalwa ak kan moo ko yellool tamit sëñ Moustapha ndax borom doole yi rek lañ jàpp ne ñoom la ñu war a defal xalwa wala. waaw xalwa nag dafa doon am ay charte yoo xam ne léeg-léeg nit ki bu ko attanul ci wàllu financement du ko mën a def waaye nag ma lay xamal ni képp koo xam ne defal nañ la ko sa aajo day faju ñaan la goo xam ne moom deesu ko delloo ci kaw nit ki matal charte yi yàlla suñu borom da koy nangul aajoom ak aajo ji lu mu rëy dañ ko ciy def naka noonu wàllu fay wax ak yëpp fay wax moom ci teen bi rek lañ koy defee waaw wax ji lu mu rëy doon coowul réew la wala coowul àdduna buñ ko fayee danaan tekk te kenn du ko tudd wala ku rep moo koy tudd waaw xam naa ne daal yooyu bëri na buñ ko toppee xëy na temps bi mën naa kii te war ngaa delluwaat te sori na kon ñu jéggal la rek sant la gërëm la di ñaanal képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan di ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm def nañu tawfiq ak sutura te ñu dox jëm ci màggal gi incha allah jërëjëf. mbokk yi kooku mooy Serigne Moustapha Gueye am mbégte lool nag boo leen ko gisee ci dal wi tey wi yar wi ak xam-xam gi tabarkàlla waaye ci bindin ci melakaan da ngeen koy gis ni mu nekk daal ab ndaw waaye dafa am loo xam suñu borom mooy dëxëñ mooy fekk fu dara newul def fa dara dafa doy sëkk rek bu ñu waxee sëtu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam dafa doy sëkk tabarkàlla ñu di ko santaat ci àll wi ñu ko fekk tabarkàlla gis ngeen àll bu yéeme la nag àll bu yéeme la dugg fi sax nekkul loo xam ne lu yomb kon dañ koy santaat bu baax di ngeen allahu bur subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey si rek na yaaxa defal ko saxat daare ni ci barke maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam mbokk yi di leen jox dig daje ci beneen jamono ci beneen taxawaay ci beneen jotaayu xam-xam di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti.